yirim ngir yàlla may ñu jàmm yirim bàyyil ni nga mel da ngay fekk kilifa tëdd sax nga fen ba yeewu. Naby fi mu ne man maa ngi nii du door a dal dugg rek yam ngay fen ni duñ am majorité fan nga teg ni duñ am majorité yirim bu dee da ngaa fen daaw jég fen daawaati jég fen yàgga fen 2019 fenoon nga fi ni Karim dina ñëw ànd ak Nations Unies ànd ak ku ne Karim ba léegi ñëw fen nga fi ci élection yi jàll ni kenn mënta gagné premier tour fenoon nga fi ci élection yi jàll ni Pastef mënta génn premier tour fenoon nga fi ni Bassirou Diomaye Faye du nekk candidat Sonko mënta nekk candidat kenn ci Pastef mënta nekk candidat tey fenati nga man nag ba ma déggee ñu ni Yirim nee na duñ am majorité ci la sama xel gën a dale ndax lu mu wax contraire wala doon leer na ma nañ dinañ am majorité bu yaatu macha allah Yirim Baye. waaw salaamaaleykum mbokki Sénégal maa leen nuyu Modou Faye la doomu Guinguinéo néew moo leen di ziar jën jaaf Cheikh Yirim Seck Cheikh du ma wax sax Cheikh Yirim Seck Cheikh Iri Seck laay wax yow bu ñu fondoo da ngay fen waxoo dëgg. Naby Vision. Sénégalais ku ñuy woteel yow doo ko xam parce que yow fii nga toogoon ne Pastef am candidat Pastef du gagné élection yi Pastef ci ay nar lañ taxaw yow yaa doon wax loolu yow Cheikh Yirim Seck yow bu ñu fondoo moomoon nit ñi yow fenkat nga gëmoo dara yow xaas nga gëm sax fekkee ne Amadou Ba dala jox xaas pour ngay wax ñun nga fiy fekk nag ñun foo kupp danañ ko baatare dem nekk nga TFM di wax lu la neex naan waaw Pastef Sénégal bu ñu def ba jël élection législative yi ñu jëm majorité bi di ko jox Pastef force parce que ñun réew mi lañ bëgg a changer parce que yéen bëgg ngeen changer réew yéen xamal lu leen soxal seeni poste réew mi nag danañ ko changer ci nii wala ci nee parce que réew mi xale yi ñoo jël engagement ñoo dem voté ji ñoo jël engagement ñoo doon xeex ñoo jël engagement pour libérer Sénégal yéen yow da nga inquiété sa xaalisu Amadou Ba moo tax lu la neex ngay wax Amadou Julde Ba nag bu fekkee ne da la jox xaalis yéen ñaar ngeen xam ne ngeen koy def te Sénégal bu leen wooteel Amadou Ba parce que Amadou Ba ma ngi wax ci discours am ne bu ngeen ko wootelee dana jox Pël Fuuta yi. Naby Vision. majorité ci dëkk bi dañ Pël Fuuta dañ gën a am doole ci dëkk bi. dégg nga li muy wax bu baax xool leen ko bu baax bu leen ko voteel Cheikh Yirim Seck moomoo nit ñi dëkk bi sénégalais yi ñoo ko moom du benn étranger Amadou Julde Ba étranger la na jëm àll bu sa étranger moomul dëkk bi yéen bu leen yab nit ñi maa ngi ziar ñëpp di gërëm jërë ngeen jëf. nga yow Cheikh Yirim boo nee li Ousmane Sonko waxoon lépp am na waaye li président de la république waxoon amul da ngay fen ndax président de la république mooy Sonko mooy Diomaye gis nga Ousmane Sonko tëbul tëb di wax ci mbedd mi saa su génnee di wax da koy fekk mu diisoog son excellence Diomaye ak seeni conseil présidence waxtaan ba déggoo Ousmane Sonko doog a génn wax personnellement ci turu gouvernement bi. nga ni buñ joxee Sonko Diomaye majorité assemblée nationale mooy réew mi dellu na ginnaaw yow Cheikh say fen daa ëlbatiku këpp ci yow Cheikh Yirim ndax fii nga fi duuloon sa duul yi wow koŋ ni élection yi gisoo sax Pastef dem malgré tout say fen tey Pastef moo jël réew mi damay bañ a sore tey nga ni bu ñu leen joxee majorité assemblée nationale mooy réew mi dellu na ginnaaw. Naby Vision. doo wax katu dëgg mosoo bëgg Ousmane Sonko mosoo bëgg Diomaye depuis ba ngay nekk sax benn simple journaliste bu tekkiwul dara toi seul posé nga fi question yoo xam ni Ousmane Sonko ci benn conférence de presse laa ko mën a wax ay question idiote la question jalousie tey ab booyam moo ñëw yilif la nekk sa njiitu réew yow amut lu ñuy déglu ci yow lu dul lu Yirim fenati ñun loolu la ñuy xaar ci yow lan la fenati ndax doo wax katu dëgg saa soo jëndee costume bu bees xaw a àbb ay verre ñu lebal la ko fayoo nga ñëw ci télé yeeg rajo yi ñun xaaruñu information juste et vrai ci yow xam la ñuy xaar loo fenati yow ñi nga waxoon ne duñ fi masa faloo keroog yaa toog ni APR jël nañ ci nguur ñi pareegun tey nga ne ensemble non gis nga Yirim nag gis nga war nga rus sa njaboot tuuti quoi nga ne bu ñu leen joxee assemblée nationale mooy réew mi dina delloo na ginnaaw kon de kay bu nga waaj te xam ne dina leen ko jox ba mu neex te kenn du ci mën tus incha allah ni ñu voté woon présidentielle bañ jël réew mi noonu lañ leen di voté waat beneen majorité massivement pour assemblée nationale réew mi day dellu ginnaaw. Naby Vision. ñoo xam ñun den tay voté leen neex naqari. Ousmane Sonko saa su génnee di wax ci lu mel nii en tant que njiitu jëwrin lay waxee ci loo xam dañ ko waxtaanee ba pare c'est que yéen da ngeen a bëgg di nettali lu ngeen fekkewul di xalaat di fen Yirim yow da nga fen ba faf ñaaw. dégg naa ñu naan waaw yéen a fi fal koo xam ni musul am sax bureau ñun lu ñuy doyee ko am bureau lu ñuy doyee koo xam ni ñu koy waxee
ab pouvoiriste nga lu ñuy doyee ku mas a nekk ci nguur lu ñuy doyee ku mas a nekk ministre amaluñu njariñ xam nga lan moom ëppal njariñ président Diomaye mi nga xam musul jaar ci nguur lu dul impôt et domaine ah musul am bureau mais ñun ñoo tey tànn ko muy suñu njiitu réew loolu lépp xamoon nañ ko mais après où est le problème fal nañ ko ñi fi jaaroon ci bureau nekkoon fi ay ministre faluñu leen ñoo tey rëccuwuñu ci dara nag ñun xam nañ ne ki ñu voteel muy son excellence Diomaye mu jiite réew mi day jéem ñun looloonu ci neex toog ni ñun kat ñoo fal njiitu réew boo xam bi muy ñëw xamul dara ci nguur daa jéem ba yëg si fii Naby Vision. ñun yàkkamti wuñ de ñun amuñu stress de ñun dara méttiwuñu mooy liñ bëggoon am nañ ko mooy Ousmane Sonko waxoon na voteel leen Diomaye mu falu maay moom mooy man Sonkooy Diomaye exactement bu leen neexee sax boo leen Cheikh Omar Diagne neex na ba noppi dégg nga li ñu bëggoon am na te incha allahu rabbi législative yi lañ leen di gën a wan ni leen tey lañ gën a gëm Sonko Diomaye malgré diabolisation yi ngeen xewalaat mënu leen ci dara menn mag do fi saax-saaxee sa wàll bëgg a wanteer suñu bos duñ ko nangu dégluwuñu leen ñun Sonko Diomaye la ñuy déglu ci politique fii koo fi xas ku ne am na këru diine am na fu mu bokk am na sëriñ bu mu gëm te dañuy wéy di ko gëm ku gëmut yaa xam ñun am nañu ngëm am na fu ñu bokk te loolu lañ gëm mais en cas de politique moom man Sonko Diomaye. vidéo bi dama ko dugal ci suba waa Benno Bokk Yaakaar signalé ko ba TikTok dindi ko moo tax vidéo bi ma dugalaat ko nii seetaan leen ko yéen ñëpp. problème man dama gëm ni jël une majorité écrasante jox ko Diomaye baaxul ci Sénégal. man loolu laa. d'accord léegi président xam nga non c'est argument. xoolal man kenn mënu ma complexé ay affaire. Seydou Seck nan nga mën a jëlee kàddu yi di ko wax. Naby Vision. nan nga mën a jëlee kàddu yi di ko yëkkati ci penc mi yow booy yi ngay wax toog fi 3 mois réaliser seen lii ñu fi réaliser amoo looy wax lu naan assemblée bi duñ am majorité. gis ngeen seen affaire yi diabolisation yi ngeen di def di dem ci télé yeeg rajo yeeg fu ne ngeen fay dem noppalu leen ngir yàlla noppalu leen gis nga ñun ñi ngeen bëgg a waxal jeunesse bi dégluwul leen wallaahi azim dégluwul leen noppalu leen kon gis nga booy mënoo leen tere ba duñ am majorité assemblée. ne ma tax parce que 54% yi gars yi doon wax naan moom naan am ci présidentielle yi man gëwuma ko sax man gëwuma ko ndax gëm naa ne ëpp na 54% bu lu bari di dem ci présidentielle yi. donc gis nga assemblée nationale bi ngay wax ni nii moo lay nar a firndeel lan amoon ca présidentielle ya incha allahu rabbi. Naby Vision. seen affaire diabolisation yi nii comme ça ngeen jël télé yi jël rajo yi di wax lu bon lu ne. ngeen yàq ko yéen yàkkamtiwu leen lu dul gouvernement bi def benn erreur ngeen laxasu ci loolu noonu gis nga man booy bi maay wax ak yow de man booy bi xam naa di nga ni booy informé wonan billaahi gis nga ngir yàlla wul si partagé leen vidéo yi waaye ba Cheikh Yérim Seck moom ci jëm boom jot ba mu xam ni booy informé wonan bu baax Cheikh Yérim gis nga yéen di ngeen mooy yéen utiliser comme ça bu état bi jógee wax dara Bassirou Diomaye Faye wax dara Ousmane Sonko wax dara ngeen laxasu ci loolu noonu rek def ko polémique jugal comprendre nañ ko de changer leen méthode ñun booy ñooy wax ak yéen de changer leen méthode def leen beneen méthode dégg nga waaw boobu comprendre nañ ko bu baax parce que ni yàkkamtiwul leen lu dul ngeen dégg ni gouvernement bi dafa war a wax tey. Naby Vision. Bougane Gueye Dany moom da ko def ab baal wax moom bu déggee ni Ousmane Sonko day wax mu ni moom tamit day wax parce que day xaar Ousmane Sonko wax. mu wax dara mu laxasu ci loolu noonu defaat ci ab kii ñu pour que mu am benn rumeur ne ko booy comprendre na loolu de dégg nga Cheikh Yérim Seck booy bu ndaw bi moom moo lay tontu man jànguma yow jàng nga dem nga fu nekk bala maa bëgg a dee Cheikh Yérim Seck di la wax ay histoire naan la xoolal jamonoy kee bon Cheikh Yérim Seck gëmuñu la li ngay wax nii moo fexe man gëm Cheikh Yérim Seck day wax comme si danaan ngir yàlla aussi li gëm leen ma Cheikh Yérim gëmuñu la li ngay wax yaa ngi dégg. loo wax xoolal comme si da ngay wax tey da ngay wax léegi xool mu dugg fii génn fii wala nga wax ba pare ñu di la ree parfois dinaa déglu rajo de billaay parfois dinaa déglu rajo ma déglu revue de presse ku mel ni xamoo Mouhamed Ndiaye la koy xaw ma xoolal boo waxee dara damay ree surtout nag xoolal kaw Cheikh Omar Diagne bi la gars yi waxee nañ ko noonu ne gis ñun tey boo gisee ñu am benn bonheur ñun booy laa xam ne boo gisee ñu am benn bonheur ci politique xam nga la Ousmane Sonko moo ko waral moo ñu ko jàngal quoi moo ñuy wax ni ñu xool leen ñii ni ñuy politiquer ñu ñëw xool ni ngeen politiquer
nga te yóote ni ngeen di politique dara baaxu ci kaw ba suuf Yérim Seck noppalikul gis na xaalis boobu koy jot te comme ça rek sa gars yi ñiy nekk ci suuf di la ruux nga xalaat ngay jot alal comprendre nan ko dégg nga du diaboliser barke sëñ Bamba du diaboliser de bul jàpp na lay diaboliser wala non mais Yérim Seck dañoo xam ne yow doo wax ci nen Yérim Seck noonu nga mel waaw am na dafa am lu leen metti nag mooy que mag ñu bari tey jii di wax ci réseaux sociaux yi wala soit ñuy dem ci télé yi di wax dafa am lu leen metti mooy que lan daan jot lan jotatul ñun booy comprendre nan loolu de comprendre nan loolu baax gis nga ñii fi nekk nii suñ alal ñuy sàmmal suñ alal jaarale leen ma ko Yérim Seck na ci jot de na ci jot partagé leen ko ba mu jot ci ngir yàlla war a soli waaw ci yéen laa basé wu de partagé leen ko ba mu jot ci ba mu xam ni booy informé wu nan booy informé wu nan Naby Vision.